ci bandu yu jëkk yi Aswaay dafa dikk bindu ko lettre jox ko ne ko damaa taxawalu imprimerie ma bëgg téeméeri junni yi nag ci yow laa ko yaakaaruma ko kenn ci Sénégal leer na ma nit bu fi nekkee danaa ko jot dagam fekk naa ko fi leer na ma nit boo ko amee danga ma ko jox mu xëy si mu joxe lettre bi ñu jàng bàgg na ko ñoom de dañuy dégg-dégg rek ñoom daal seeni dégg-dégg mu ne kay amuñu benn dégg-dégg lii mu wax laay def fekk na ko fi te am naa ko te moom mii ma ko laaj du ma ëpp fit waaw du ma ëpp fit waaw da ngeen a séddu li mu wax mel na yow laa yaakaar ne bu ma ko fekkee danga ma ko jox waaw te fekk na ko fi kon loolu tënk na ma kon nag danaa ko jox ngir yàlla ak yaakaar ji ma yaakaar ba ñëw fii ci Touba ñu ne ko fu mu bokk mu ne xaw ma fu mu bokk yaakaar ji ma yaakaar ak ñaan gi ma ñaan dimbal te yàlla jox ma ko moom lay fab jox ko daal di wàññi téeméeri junni jox ko waa ji loolu sëriñ Fallou def na ko man sëñ Modou Alaaji Baara Daam Dramé sëñ Ousmane nu daal di jàlle ma bee daal toog bàyyi ko mu toog foofu Senghor ne tëll génn daan ne sëriñ bi nañ leen indil café mu ne ko waaw ñu indi café gi naan bàggale mu ne ko day dara taxumaa jóg gisee wu ma waxtaanuma Cheikh Tidiane mii nga téye laa bëgg nga génne ko te nee naa la woon boo gañee réew mi na nga war maa lislaam ji te Cheikh Tidiane kanu la ci lislaam ji kennu la ci loolu rek ma yëkkati awuma waxtaan awuma gisee duggumay ruq duggumay biro daan ne ñokket ne ko nag maa ngi dem na génn tey nu daal di wëlbatiku dellu si te Cheikh Tidiane yónneewul ci moom kenn waxu ko ci dara dañ ko wax bi ko ñaareel ñu dikk ne ko Abdourahmane Ndiaye dañ ko jàpp ba tëj nañ ko yaari at moom lañ ko àtte mu ne Abdourahmane Ndiaye man ñu ne ko moom sëñ Darou Assane mu ne sëñ Darou Assane mooy yoon wi te yoon wi xëjul cib kaso daan na seen wool ma daam dara mu dikk mu ne ko neel Senghor na fi ñëw ajjuma te na ànd ak yor àtte yi nag Senghor ñëw ajjuma nun ñëpp ñu teeru ko indi ko mu toog sëñ bi ne ko waxuma ak yow lenn damaa dégg ñu ne da ngaa jàpp Abdourahmane Ndiaye Abdourahmane Ndiaye mooy sëñ Darou Assane mooy yoon wi nag xajul cib kaso te mooy yoon wi ma bëgg mu génn mu ne ko kooku yëguma ko xaaral ma laaj mbeng daal dikk daal di wax ak Senghor ne ko sëriñ bi kooku loi bee ko tëj de mu ne ko loi bi du alxuraan ba mëneesu koo soppi alxuraan rek lañ mënta soppi noo dajaloo rek ne ko def nangam nañ ko def nangam nan dajaloowaat ne ko def nangam nañ ko bay lii loolu ajjuma la ko def gaawu dibéer altine talaata ma ànd ak sëñ Modou nu dem seeti Abdourahmane ne sëñ Modou damaa waaru man àtte woon nañ ma ba jox ma peenum ñaari at léegi ñu ngi may enquête sëñ bi ne ko sëñ bi ci boppam moo woote moo woo Senghor woo Alioune Badara Mbengue ba dañ lay bàyyi mu ne ko ngane mu ne ko dañ lay bàyyi loolu moo waraloon sëñ Abdourahmane nag woo sëñ Fallou ngan foofu ci Daaru Xuddoos waaw woo ko ngan gu rëy ngan gu rëy la woote waaw lii sëñ Fallou def na ko Alaaji Yugo Mbay defe naa ne dégg ngeen ko xamuti dégg nga ko ñu jàpp ko ñu dikk ne ko Alaaji Yugo dañ ko jàpp mu ne jàpp lu mu def ñu wax ko mu daan ne nañ ma laajal nam toll ñu laaj nam toll ñu ne ko te ngaa woo procureur bi mu woo procureur bi ne ko Yugo Mbay daa bokk ci ñi taxawu màggal gi te màggal gi jub na ma bëgg nag nga bàyyi ko mu taxaw màggal gi ba màggal gi jeex lii xew soo ko xew seen gannaaw lii ñu bàyyi ko mu dikk defal màggal gi bi màggal gi daataan jeex procureur bi ne ko mu wax ministre bi ne ko bàyyi nañ ko te loolee yëgu ci dara nga xam ne sëñ Fallou kooko tëkkaleel da ngay jay kooko lam waxoon mooy dëgg li fekk yéen a ngi jàkkaarloog man sëñ Touba ngeen di jàkkaarloog waxtu bu ngeen ma noppee gis na ngeen di gis doomi sëñ Touba loolu la waxoon ñëpp yi dégg waaw dellu wax nag kenn du ànd ak man di lompoñ loolee dafa sartaak xëy na yéen seetlu woon ko waaye sartaak na ba ci dooma bi ndegam ku ànd ak moom la wax asikum jur waaye jën doomi sëñ Fallou joo fekk fi barab mu ne day ñaan dimbal wala dafa tumuranke wala day ñaan intervention mustam bu ci Modou bu sa jàng ba ki ci mujj musu fi am mosu leen a fekk fenn ci ak nekkam ak ku jógeem nag laa yemale ñu ne ndimbal la ñuy ñaan si ci kër kilifa gi wala intervention la ñuy ñaan si kër kilifa gi loolu am ndax seen baay fàggul na leen ko ndax de woon kenn du ànd ak man di lompañ koo xumalaak nag kon ki mu jur xanaa bala ngaa def ñi ànd ak yow
bala nga leen defar da nga defar ñi nga jur te bul jàpp ne mukk dafa fab dongo yi def leen palmaan fab doom yi def leen di baxa ñoom la jëkk palmaan bàggal sa ko dikk ci dongo yi waaw loolu mooy jëmmi koy sëñ Fallu sëñ Fallu xam nañ na xam nangu caa tàbbi nangu na ndigalul ña muy diisool du jéggi menn yaram fi du mat sëkk ngor gu mat sëkk taalibe gu mat sëkk xam-xam bu mat sëkk diine ju mat sëkk fi du mat sëkk mooy juróom-yenti jikko yii la yor waaw gisutit lu kenn am kenn rek la ñee ki mu jàpp ne moo ko ëpp taalibe ci sëñ bi kooku rek la sëñ Fallu ñee waaye ñëwul keneen li sëñ Fallu waxoon dikk na bi ñuy wax millions ci jumaa ji dane milliards yaa ngi nii di ñëw xaw ma dana ma fekkam di waaye yéen dana am ñu fi fekk milliards yaa ngi nii di ñëw léegi koo wax dama leen noonu bu njëkk millionnaire la ñuy wax waaye léegi milliardaire rek ngay dégg diw milliardaire la moom la mu waxoon dikk na waaw am na kilifa gu ne xaw ma danoo war a jàq xaw ma danoo war a bëgg ndax du noppi te lu mu wax yàlla dogal na ko waaw te lu mu wax yàlla dogal na ko waaw loola li ma la ciy jox firnde Alaaji Njaga Faal bu kokki dafa ñëw fii nu ànd dem ci sëñ bi mu ne ko sama kër yi day bisu altine la mu ne ko sama kër yi dañoo wax ne dañ koy jaay alxames mu ne ko demal kër sëñ Bay Sàll yendu fa bu takkusaan nga ñëw mu dem yendu fa bañ sëlmal takkusaan nu ànd dikk mu ne ko kaay dellu kokki kër ya kenn du ko jaay biñ génnee Alaaji ay tànkam damm góor gu ñuy wax jaaju jom ne ko Alaaji jàppal lii la sëñ Fallu wax mu ne ko tey kat day altine te jant bi sooy nan fi bàggale kon suba la talaata àllarba alxames ñaari fan a ci des mu ne ko jàppal lim la wax rek mu ñibbi si fanaan ba seddi talaata ci tisbaar naar bu ñuy wax Silwaan jóge Louga di ko ne ko dem naa Ndar ba la nga fa amee woon fay naa ko ba kër yëpp seen titre foncier ngi soo nappee nga seet nooy def nag noo ma koy mën a fay yow nga dima ko fay ndànk-ndànk ba muy mat mu daal di wëlbatiku dellu si sëñ Fallu mu ne ko man day damaa jaaxle booleeg bég nag mu ne ko mu ne ko Silwaan de dub jullit naaru Bayruut la te dub jullit tey jii de moo xëy dem Ndar fay kër yëpp jox ma kayit yaa ngi dama seetal noo ko mën a fayee nga fay da ngay seet loolu la defal Alaaji Njaga am na koo xam ne kii kilifa la fii dafa të am doom dikk wax ma ko ma ànd ak moom muy yaari kilifa bi nu àndee ba dikk ci sëñ bi ma ne ko diw jël nañ ñeenti soxna waaye dafa amul doom tey jii nag la xëy si ne ma dañuy ànd dem faw ci sëñ bi ma wax ko bi mu agsee sëñ bi ne ma ne ko doom dong mu ne ko waaw sëñ bi ne ko sëggal mu sëgg sëñ bi dóor ci gannaaw gi ne yàlla yow mi am doom may ko diw mii ko soxla yow mi am doom te soxla ko may ko diw mii ko soxla ay sëtam a ngi daago waxuma la ak ay doomam mu defaat beneen xar baax boo xam ne dafa yéem keroo ñi ci saal bi ñëpp sëriñ Lo Gallo fii la dëkk nekkoon chef de village bi nekk notable ci dëkk bi di mbokkum ñëpp sauf camion kemb di ko jaayee Matam dem ba Linguère gendarmerie Linguère nangu ko mu xëy si fii ci man dama gendarmerie bi da ko nangu kat waaye damaa wax lu ëpp man ne ko dama ko ne sëñ Fallu moom kemb gi nag nan daw gaaw dem fa nu dikk ma daal koy nettali sëñ bi ba àggal mu ne ko loo ko wax waaye mu ne ko dama ko ne da yaa moom kemb gi ñëpp a ngi toog ñu ngi naan ataay sëñ bi ne seen jox ma commissaire bu Linguère bi mu jox ko sëñ bi ne ko maa lay woo de kemb googu de maa ko moom dama ko ji ba mu des ma di ko jaay lu ji Matam maa ko moom na daal di ñëw nag mu ne ko léegi laa ne woon dama lay woo ba xam li waa oto bi wax dëgg la wala de mu ne ko maa ko moom ñëpp yéemu mu ne bu mu leen jaaxal taalibe sëñ Touba te may sëñ Touba man mii may sëñ Touba te taalibe sëñ Touba kon taalibe sëñ Touba lu mu am sëñ Touba ko moom jëmmam ji moo gën a foor kemb gi te jëmm ji la jox sëñ Touba te tey jii may sëñ Touba kon maa moom kemb gi ñu bàyyi ko noonu lii mooy jëmmi sëñ Fallu waaw
jërëjëf sëñ Cheikh moom macha allah kon li waykat bi du wax naan du xotti saatir du das yaakaar du daw ku ko laaj ku laaj mu may la nga géej sëñ Fallu wala yor yaakaar naa sëriñ Cheikh Assou Faye su ngeen déggee li mu wax sëñ Fallu ak ndimbal ak def ci yoonu yàlla loolu moom kenn du ko ci fekk. sëñ su ñaaral laaj mooy da ngaa tudd léegi ne sëñ Fallu ko amu fit la. te yaakaar naa mu ngi taxawal jumaay Tuubaa ginnaaw boo xam ne Cheikh Mamadou Moustapha liggéey na ci liggéey bu rafet ba teg ko ci loxoom yaakaar naa diggante bi mu ko taxawalee ku amut fit du mën a taxawal loolu ba jiite ñu ñëw ci histoire jumaa ji ak ba mu koy jiite ak taxawaayam ci taxaw sëriñ bi. loola fit kuñ ne ab tab la rek xamal ne am na fit alal moom fitu koy joxe xam-xam du ko joxe julli du ko joxe dara du ko joxe fit a koy joxe koo dégg ñu ne ab tab la rek xamal ne fit la koo dégg ñu ne moo la gën a tabe rek bu ngeen xeexee mu duma la loolu laa bëgg nga xam ko sëñ Fallu nag noonu la mel kenn ku ko ak si DDV ci aw fit amut te lenn lu ne ci yaari yëf la koy teg wakkilu ci yàlla ak sëriñam bii mu yaakaar kii rek laa yaakaar loolu lay wax musu cee boole leneen nee na ma damaa bindi kaamil ba xuugee te bëgg a seex taxut woon ma def ko bëgg àgg ci sama borom rek a taxoon ma def ko jox ko sëñ Tuubaa lépp loo ko naxee ci sëñ biit nangu na loola loolu lépp taalibe gaa ko waral xam man nax naa ko ci man fii daa xëyee dem xaayira ne sëñ Modou man de bu ma amul ñetti junni dara du ko wecci mu ne ma man de juróom-benn téeméer laa fanaanoo te juróom-ñetti téeméer laa war a joxe dépense ma ne ko kon de man damay xëy kër sëñ ba mu ne ma néeg ma nu ànd dem biñ dikkee ñi ngi naan indi nañ ndékki lii biñ dikkee ba jox na palaat bi man ma bañ a ndékki mu ne ana Cheikh mais waaye lu tax lekkut ñu ne ko woo nañ ko de waaye dafa kii ñu xel yaa tey ma bañ a naan mu ne ma topp si mu ne ma lu mu doon ma ne ko man kat daaru laa xëyee damaa gént ji sëriñ bi biig mu ne ma boo xëyee na nga dem ci sëñ Fall lu mu jox la ñetti junni sëñ bi daal di làmb poosam génne ñetti junni daal may jox sëñ Ousmane ne ko bu subaa de ñëpp danañu gént mu ne ko déedéet demewul noonu de li tax ma def ko yow Ousmane yow laay tontu daa am koo ma la jël witt naa mag moom nga jëkk am ci taalibe moom nga jëkk a àndal mooy sa jëwriñ mooy sa def lii aswaay jóge njaarim dikk ne ma sëñ bi ne nga jox ma faxay pepp ma woo ko mu ñëw ne ko kii daa wax ne ci sëñ Tuubaa la jóge naa ko jox faxay pepp mu ne ko kii moom gisul sëñ bi daal di yàq sam xel rek ma téye waa ji ñeme moo koo yewi ndax li ma ne sëñ bi nee na te kii yàq na sam xel ma daane coow dem njaarim naka ma nuyu sëñ bi rek mu ne ma kamal boo leen ba jox nga ko faxay pepp ja ma ne te sax toog mu daal di wàcc sama loxo ma toog fa ba mu julli ji takkusaan ba dëppaat fa ma bàyyi woon mu fekkaat ma fa ne ma na nga xam ne li fekk jëraluma la ñu nax la jëraluguma la dara waaye na nga ñëw dellu luñ la naxeeti ci man na nga ko nangu te xam ne kooku naxu la ne ba ma dikkee nag kooku ci biir kër gi la nekkoon ki ma nga yàqaloon mën na ko beral sa kër demal fekk naa ñu indil ma fi mbalaanum sàmba sembe akum warax mbaam ma jox ko waa ji ak mbalaan meeg faxay pepp yi lépp laa ko jox na ko demal mu ne ma lii moo tax lu ñu ma wax ci sëñ Tuubaa rek ma def ko sëñ bi man dama ci am digal ku ci amul digal yaa ko amul waaye man Fallu la ma ci am digal lii la nga xam ne loola kenn mësu koo gis ñuy gor booge gii ma dikk ne ko ma ànd ak sëñ Modou ma dikk ne ko man day dama doon listixaar gor bi yor ñetti cartouche ne su ma ci amee juróom benni rab gor gi moo gën su ma ci amee ñetti rab nag jërul jóge ndindi di bàyyi feneen yàlla dogal na bi ma fetalee am naa ñetti naat ci benn cartouche bi ci des ma fetal am ñetti akalaw muy juróom benn kon loolu moom jàll na waaye jinne ji daf ma ne na ngeen xool àll bi bu baax ndax ki àggale jumaa ji la suñ borom bu yëgal mu feeñal àll bi loolu la ma wax loolu la jinne ji wax waaw ma ne ko loolu de la ma jinne ji wax mu ne ma ngane ma ne ko waaw mu ne ma keroog ba ma koy gor dama ne bu fekkee ne du liggéey sëñ Tuubaa bee tax lu ma fi ji yàlla na mel na xorom waaw mu ne ma ba may gor ba ma laajee seen àll bi ba mu jox ma ko dama ne bu fekkee ne lu ma fi liggéey du dem ci loxo liggéey sëñ Tuubaa bii lu ma fi ba yàlla na mel na xorom ma ne ko nag jinne ji ne da nga ko àggale julli ko te li nga koy àggalee boo ko gii lay jógee ba nga àggale ko ba julli ko waaw fekk romb naa xarum kurkur ma ne ko nag jinne ji nee na bu fi am xar ñëwee nga jox nu ko nu yóbbu ko xaayira
moom la ñuy reere waa ji daal di nuyoo xar ma mu ne ana Cheikh waaye mu ne ko maa ngi mu ne ma xar maa ngi de daal nu koy jox xam nga xam say nax nangu cee tàbbi ñu bari dañ ko mënut yeer muñ la yeeral nga daanu ci biir ñu bari dañ ko nanguwut nangutuñu ko sëñ Fallou la ma waxoon mooy dëgg dama leen noonu bu ñu demee ba ci kanam buñ ko waxee ñu ne ay léeb la léeb lañu koy teg ay mbiram yëpp ay léeb lañu koy teg ci li mu def waaw bëggul kenn ku amul na xar ci moom bëggul kenn ku amul jaaxle waaw yoon wi nag raw ci ndax loolu mu ne li fekk yéen a ngi may gis sëñ Touba ngeen di gis bu ngeen ma noppee gis ngeen di gis doomi sëñ Touba noonu la sëñ bi meloon waaw noonu la meloon te am na ci loo xam ne soo ko dee wax sax wax na ko bu leen ko nettali ci ñëpp ndax ñenn ñi dañ koy weddi ba al ko wala ñu xebal ko fara al ko te jëru ko waaw waaye nag nëbbuwul bañ di ko wone moom laqut tam bañ di ko feeñal jant bu ne fàng la ci biti ñëpp di gis waaw jant bu ne fàng la ñëpp di gis gëm nag sëriñ bi boolewu ko dara jàpp ko téeméeri loxoom nag ku jàpp sëñ bi ku ne jàpp na la waaw loolu mooy mbirum sëñ Falilou lu mu yëkkati rek sëñ Touba tax mu yëkkati ko wax naa benn bis oto bi ne leen sëñ Modou Bousso dafa wàcceeb 404 mu fanaan si xaayira mu xëy ne nan ci sëñ bi mu léemul nu ko nu di ko fekk fa sëñ Mourtala sëñ mun na ko damaa indi woon ab oto de bëggoon ku ma ci ñaanal mu ne ko sama doomi sëriñ jii de aw fas la may laaj yow ngay léemul wu fas sama doomi sëriñ bii laa ne aw fas la may laaj sëñ mun ne ko mu ne ko man de biig laa ko jëlee Ndakaaru ca garage ba ñëw mu ne ko waaw sama doomi sëriñ bi laa ne aw fas la may laaj sëñ mun ne ko ndax danoonu mën a dellu abal mu delloonu ba xaayira te oto bi mu ne ko waxal waaye da nga leen ko mën a abala sëñ Mourtala ne ko waaw na leen bu yóbbu rek su leen wàccee rek ngeen daal di ñëw mu daal di wàcc oto ba noonu daal koy jox mu dellu mu dem Kaolack maag sëñ Modou ca garage ba mu ngi soppi ko bu fargoo sëñ Modou jënd ko 415 000 mu indi ko muy pëgg bu fargoo bees peq mu toog ba yàgg ñu ne ko kaay wuyu sëñ bi ñëw mu ne ko Cheikh Assoufane sëñ Bassirou de dafay ñëw léegi bëgg aw fas yor nga fa wenn mu ne ko am naa wu ma jënd Kaolack biig de mu ne ko indi ko ñu indi ko mu ne Cheikh Assoufane fas waa ngi waaw jëf yooyu mën nañ la ci limat lu ba téeméeri jëf yoo xam ne yi ci yoon wi la ak ci ñu bokkul ci yoon wi waaw loolu mooy jëf yi sëñ Falilou waaw. jërëjëf macha allah sëñ Cheikh yaakaar naa Cheikh Modou Fadal mooy sëñ Touba la ma waxoon ne mooy sëñ Touba wane na ko ci melo yëpp. léegi nag laaj bi des mooy ginnaaw boo xamee ne nag taxawoon na jumaay Touba ba mu àgg mel na ni sëriñ bi defal na fa xutba boo xam ne yaakaar naa soo ko doon wax day mel ni jamono jii. la ko waxe woon. loolu mooy li feeñ ne moom nee na sëñ Baye Thierno daf leen jàngal ba ne ar mu yee leen ba ne jar waaye mu yar leen ba ne nër loolu lépp li nga wax feeñ na ci. yaakaar naa sëñ Fallu mbégte mi nga xam ne moom la gën a am ci kaw suuf mooy bi mu liggéeyal sëñ Tuubaa bi liggéey bi àgg muy taxawaayu jumaay Tuubaa ji ak xutba yooyu mu ca def xam naa du ñàkk nga fekk ci yoo xam da nga ci mën a wax mbokk yoo xam ne lu mën a jëriñoo la sëriñ bi. waaw dafa waxoon ne day liggéey bi àgg na waaye man wàccu ma ndax moomee boroomam gërëm na ko ba tàyyi yónnee na ci moom ba tàyyi te taxul mu wàcc muy sëñ Tuubaa kon nag man mii duma wàcc damay laxasaayu rek fas ko yéene liggéeyal damaa fas yéene dëkkam bii mel na ma gënal nitam ñi du ñee kenn waaw wala buñ dee ñee kenn it sama gannaaw lay doon waaye fas naa yéen daal li ma fi des kenn ku yaakaar sëñ bi du ñee kenn moo waraloon màggal gii mu soppi ko def ko bis bii sëñ Tuubaa ne bu dikkatee na ma ñëpp santale sama borom mu ne boobu bis laa koy def bis boobu bu dikkee sëñ Fallu day wax ak taalibe yi bu waxtu ruuj jotee mu ne na ñëpp ruuji te dem ci tool yi te dem liggéey yi nanu ñaan yàlla mi mën a barkeel mbay mu barkeel ko te doonal ko bu ci suba saa gouvernement bi ñëw gouvernement français boobu mooy ñëw mu wax ak ñoom wax leen li mu bëgg ci Touba ne leen nag su ngeen ci defee dara maa ngi ci bu ngeen ci defut dara it maa ngi ci man te day àgg waaw aw ma nag lu dul bisam bii ak dëkkam bi ak yàkkaam ji waaw
waaw lii la leen daan bu ca suba saa nag di ñetteelu fanu bisu màggal gi nag mu woo kilifa yëpp kilifa gune ak ka sës yow ci kër ga nga jóge ñoom ñëpp ñu ñëw toog bu ñu ñëwee toog nag mu berndeel leen ci julli tisbaar añ bu takkusaan mu julli takkusaan ñu indi njoganal yi mu jox leen kuy dem nag saako suukar pañeb gura keesu warga ne la bokk yi ñëwut boo demee nga jox leen ci muy barkeelu ndax nee na barke day sànq nit bu fekkee dañoo màggal si rek ñëpp gisee dem kenn du gis sa morom day mujj sànku kenn du xamanteeg sa morom dara waaye foofee la ñuy toog nag kenn du des ñu war a nuyoo ñiy kalante ñiy waxtaan ñi gëjoon a gisante loolu moo waral muy def loolu moom cérémonie bi waaye cérémonie bii ñu doon def ci tubaab bi sax faalewu ko woon moom bii rek la doon fàggandiku waaw bii rek la doon fàggandiku kenn nag du des ci yoonu murit waaye faale ñëppay ñëw suñ ñëwee nag mu daal di leen di berneel boo gisee am na ci kees goo xam ne dañ fee tabaxoon ñaari néeg yu xaw a taqaloo nii ci kees googu ci gannaaw boo weesoo fi ñu daan dalal naar yi loola moo taxoon mu def ko dañ koy def noonu ba ne baas wërale ko kilifa yëpp ku dikk ñu teg la nga toog mu toog ci piliyaan bi moom fa la ñuy joxee seeni addiya fa la ñuy siyaaree fa la ñuy waxtaane naan ataaya añ njoganiku mu soog leen a yewi lii la nekkee woon ak ñoom moo waraloon mu def lii màggal gi ne ñetti fani cérémonie la de bii moom dongo yee ko moom ci guddi gi laa indi yewi bii gouvernement français boobu ñooy ñëw ba bi Senghor di dikk boobu ñoo ko moom waaye bii nag sama bokki taalibe yii ma bokkal Sëñ Tuubaa ñoo ko moom. daa woo Senghor ñëw Tuubaa mu ne ko bu reyati kenn kuy rey ku ne dañ lay rey na mujj tey yonent bi sax ñi ko gënoon ñi ko dàqoon a reyal dañ leen a rey te lislaam dañ doon reyal Omar dañu koo rey Aliyu dañu koo rey am sëtu dañu koo rey mu ne ko ñee ko dàqoon a reyal te ñoom ñëpp dañu leen rey kuy rey ku ne dañ lay rey na mujj tey lii la ko wax te nekk ñooñu yàlla la yónni woon ñu ànd ak yonent bi lii la ko wax waaw. jërëjëf sëriñ bi macha allah xam naa fi ñuy jeexal waxtaan wi mooy diggante sëñ Fallu ak sëñ Tuubaa su ma waxee loolu mooy bëgg goo xam ne bëgg na ko sëñ Tuubaa ba damay gëm ne sax amu ci ndend. waaw nga ñëwuñu ci tuura diggante sëñ Fallu ak bëgg gi feeñ na ci bi mu koy siyaare ca barab ba ab yaat yu rafet yooyu nga xam ne sooy dégg wax ji rek da nga yëg ne kii ki muy waxal ab soppeem la ab léppam la sëriñ bi ñu ñëw ci loolu tuuti. waaw sëriñ bi moom yemalewu koog lenn waxtu boo tuddee tur wi it lu mbooloo bari boo tuddee tur wi dana la xoolaat ne tekk nag di la déglu waaw. laaw moo xam mag nga moo xam gone nga nag loolu lay def lu waxtaan wi bari ak lu kilifa yi bari ku ci jëkk tudd turu sëñ bi rek dana la geesu waxtaan ak yow looloo ko booleeg Senghor dañ ko ne ñi ngi ñëw mu ne kana ñu ne ko Senghor ak Lamine Gueye bu ne man day duma ci ànd ak kenn du ku tudd bara liggéeyub sëñ Tuubaa bi rek ku ko jëkk a tudd dana ànd ak yow waaw Lamine Gueye ñëw mu gànnale ko ñuy añ ba tisbaar jot mu yëkkati fanweeri junni def ko ci enveloppe jox ko Alaaji Mayoro Fall booba Mayoro mooy secrétaire bi ne ko joxal ma ko Senghor ne ko maa ko Lamine Gueye ne ko maa ko dimbalee ci lii muy dox bi ñu ko joxee Lamine Gueye da ko ne nee ko bu mu fàtte Youssou Mbargane ak Adama Lo noo ànd moom ñoom laa àndal sëñ bi yëkkati ku ne fukki junni jox Mayoro Fall mu jox leen ko ñu dem sëñ bi ne ëpp Senghor dikk da gàttandu ko daal koy gànnale ci pinkaar la wàcc ñu yóbbu ko ci kii bi ba tisbaar jot mu yëkkati fanweeri junni jox Mayoro Fall ci enveloppe bi ne ko maa ko dimbalee ci loolu muy dox Senghor téye ko ne ko lii lan la mu ne ko sëriñ bi dala ko dimbalee ci lii ngay dox maanaam campagne bi mu ne bon daal di def ci poosam bi ñu dikkee bay tàgg mu ne ko sëriñ bi teraanga deesu ko dellu waaye kon defal ma ko ci seen liggéey juma bi te sëriñ bi bu ma gañee réew mi danaa la dimbale ci seen juma bi ak ci sa dëkk bi sëñ Fall ni ko indi sa loxo mu jox ko loxo mu dóor ca loxoom ne ko man ànd na ma ak yow lii moo waral fonk gëm fonk sëñ Tuubaa ak tudd gëm ko tudd ak lam ko ca wax loolu rek moo tax sëñ bi jox ko loxo ne ko nag àndandoo te booba ànd ak Senghor lu metti la lu jaaxal adduna si la sëñ bi ne ko da nga jot ci réew mi ñëpp dañoo yéemu ba ñu demee ci élection yi muy waxtu koor Senghor
gañe te booba kilifa yi def nañ campagne bi àdduna sépp dëkkoo dëkk dem nañ fa wax waaye fu ñu waxee rek sëñ bi ne mooy gañe de ñu daal di wàññi carte yi Senghor daal di gañe Moussa Ka sax way na ko mii Senghor ku mu woteel weeru koor jël sa nguur def la baa doole pire yàlla fal fallu fal Bamba fal député baa ngi nii nee leen wiiw Senghor député avocat weeri leen seen rob bu te weer ndomba gaa nga ca tànkub Senghor waaw lii te booba jàpp nañ ne kenn mënut a gañee Lamine Gueye. jërëjëf sëñ bi xam naa wax dëgg yàlla mbokk yi nga xam ne ña nga doon bàyyi xel seen Ndindy dégg nañ li sëriñ bi wax ci lenn ci dundu Cheikh Abdoul Fadal xam naa kàddu yu tàggatoo yi rek ak benn dénkaane boo xam ne da nga ko mën a dénk mbokk yi nga xam ne ña ngi bàyyi xel seen bi ñoom ngir lu mën a dollee jëriñoo Cheikh Abdoul Fadal ci bis bi nga xam ne moom lañu jëm sëriñ. waaw ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla dimbale nu nun ñëpp dimbale sëriñ Abo ak rakam yu àndal yëpp ak sëti sëñ Fallu yëpp yàlla dimbale leen te taxawu leen te xam ne ku ciy doom sëñ Fallu liggéeyal na la loo xam ne wax naa ko ci wax ji mosoo dox ba fekk yenn doomi sëñ Fallu mu ne ndimbal lay wut ci kenn wala intervention lay wut ci kenn kooku moom kenn mosu koo gis ci kenn nag liggéey la ñuy def ak seen barkeb baay ak it xam na leneen seen baay waxoon du naax saay ndax sëñ Fallu du waxe bakkan du wax nit ngir bëgg ko waaw lu mu wax rek dafa dajanteeg loola sans borom dogal ko moom lay waxe kon ñoom seen xel mën naa dal ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk ci moom taalibe it mbirum sëñ Fallu de su leen ci wax ci dara ndax fii daal koo gis muy ñaanal ma amum sëñ Fallu ngay wax waaye nag loolu moo ko waxoon kër sëñ Omar Bousso lan toog ak moom mu ne dañ ne sàmm mënul kanam man gannaawam Ousmane Bousso ne ko loolu de la mag ñi wax daanañ ko wax mu ne du seen sàmba mii de man de damay man sama gannaaw man sama kanam damay man sama kanam man sama gannaaw waaye ba mu fi jógee léegi nga la nit ñi tàmbalee ñaanlu ay sëñ Fallu leer na ma ne man liñ ko tuddee ci ay Fallu ci ginnaaw bu mu fi jógee ba muy dund amu ko woon moo ëpp da ngay seetloo rek koo dégg rek mu ne dama am sëñ Fallu laa ba nga ñaanal ma ko sa taalibe yi yëpp nag sunu taalibe yi bopp yi da ngay dikk di ñaanlu du amum Seex Astu Fay kat waaye day wax ñaanal ma am sëñ Fallu waaw yow mi dim sëriñam loolu la lay wax waaw loola nag mooy loolu rek dafa man kanamam man gannaawam waaw bam ne it kenn du ànd ak man di lompaj dama ko ne ndokk man bi ma ànd ak yow waaw loolu laa ko wax waaw fàttali suñu bopp li ñu fi indi woon ak li ñu tax a jóg sëriñ bii ci boppam la sëñ Fallu waxoon ne dëkkam bii ak jàkkaam ji ak bisam bii rek laa am kon war nañ koo seetluwaat dëkkam bii nañ ko wormaal te di fi def lu war te di ko wax te sëñ Modou Moussa dafa meloon ne dafa xamoon lii ba taxoon mu bornalu ko def ko titre foncier lii xew léegi nag moo nu jaaxal lool dal ci kaw sëriñ si dal ci kaw waa Touba dal ci ñoom te jotuwul ak ñoom lenn siqul ak ñoom lenn koo dal ci koom jaayuñu sa kër baay mu jënd ko sisuruñu sa boto mu jënd ko waaw dara amu ci waaw kon nag nañ xam li leen fi indi ñi fi doon wut tono ba am fi tono nañ xam ne tono li ci Tuubaa lañ ko jëlee nañ ànd ko yare ki teggin te yàlla kat lu mu maye mën na ko nangu waaw te ku ci wuyul ndigalu sëñ bi li nga jàpp ne am nga ko mën nga ko xëy ñàkk te loolu rek mooy béwloo nit ñi dema dem ba jàpp ne lii nga am duutoo ko ñàkk nga wël batiku lu sëñ bi santaane nga teg ca dara lu sëñ bi wax nga teg ca dara waaye boo mënta jubóog borom kër gi kay mënoo jubóog borom dëkk bi kay toxul te dem waaye yéen a wàccoon seen gente maam ak seen gente bàyyi dëkk si ci dëkk bi bëgg cee indi baat nag loolu nag du mën a am waaw te la sëñ Fallu waxoon ne ku ko mënta yor doo ko doon waaw ku mënta yor yoon wi ne doo ko fóon loolu la wax ku ko yor te àttan ko te ku ko yor ku ko suñ borom jox rek fekk na sëñ bi xam ne mën na ko yor mu jox la ko waaw kon nag nan maase ci dooni taalibe maase ci du sëñ bi santaane buñ ko geesu buñ ci xalaatal lenn dul def loola
maase ci yaakaar sëñ bi ni ko sëñ Fall daan waxee borom baraag bi dong laa yaakaar booba baraag a fa ne moom rek laa yaakaar moom rek laa jàpp ku ko yaakaarul nag bul def li may def ku yaakaar ne mënulu la dara it bul def li may def man nag moom laa yaakaar te xam naa ne suñu borom jox na ko lu mu mën a defe te xam naa ne buy def dana ma defal muy yowmal xiyam kon nag nan jàpp ci loolu te sax ci taalibe gi moom rek a nuy dimbale waaw nit nag boo ko bëggee def aw lay ëllëg yaakaar ko waroo seet ci moom lenn lu mu digle lu mu déglu waroo seet ci moom aw yoon itam waaw yow jàppal li nga jàpp rek maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp yàlla na fi sëñ Muntaxa yàgg te yàlla wéral ko ba li mun naa lépp mu àggale ko sëriñ Abo mii xalifa sëriñ Falilu te mat ko sëkk noo ngi ñaan yàlla taxawu ko te jàppale ko jàppale doomi sëriñ Falilu yi yëpp kenn bañ a des mu jàppale leen taxawu leen lii leen yàlla defal ñu man koo doon benn yàlla wéyal ko ndax kenn mus a jóg ne maa ngi leen di defare yi kenn mus a jóg dégg seen coow kon nag noo ngi leen di sant ci loolu di ci sant suñu borom di ko ñaan mu dolli ko nag te dolli leen ay xéewal ci barkeb Sëriñ Tuubaa ci barkeb Alaaji Muhammadu Faadal. jërëjëf.